samay dañu fanané ak nakar nakar bi mo ñu joggé ci gorno mi nga xamné mom moy suñu yaakar ndax moy yelef yelef département région de Djourbé yaakaron né dafa wara ci dañ yaakar na té ñu gis né gorno ci bopam ñaakaanay bi dess na ndax ñun ak baykat yi ñoo bokk ndey ak ba ñoo bokk lepp seytane nak fune lay dug ñun dañu d'accord né seytane du jugge ci suñu digante digante sam ak baykat seytane bi yagal waye nak amna lo xamné day toj dekk bi gorno lima gisé mu wax dem bu continue rew mi dana metti top oy non nak gis na né gorno ci bopam kaddu yi mu yekiti dem mo né sam bu mu gis bu am bu amul 18 ans wala mu uppoku majorité amo 18 ans bo yoré jaji waro sammi nañu sét ñi nga xamné am nañ 20 ans wala am nañ 18 ans ci kaw nga mëna sam lolu ñun duñ ko mëna d'accord danguñu ko ñoo bañ ñoo bañ ndax yaakar na né ñun ci rew mi lañu bok ku am 18 ans da ngay séti benen match nga bay kali sami ñun nonu lañu liggé ku ci dem be am 18 ans da ngay dem séti loy loy japp nga bay say rak ñu sam sam bi dafa wara am ku muy yem waaw gorno nak su tioge mo ne légui nañu dindi ku amul 18 ans doto sami ku mu gis nga yor jaasi mu nanguko ñun dañ koy bañ ñoo bañ ñoo bañ bañ nañu ñun dañu rafetlu waki gorno bobu ñun dañ ko contester rafetlu wuñ dafa ñu metti trop ndax yaakar naane te gis nga ñun dañu am ay jafé jafé bari jafé jafé yi dana am luma la ci wax moy samay da ngay dem sam ci mboy borom tol fekk la fi munel jëlal fi jurgi mu fekk fa kale bo xamne fukki at ak juroom ñaar la am fukki at ak juroom ben nga toj nopom mu gor la jaaji duñu sét nuñu démé yow bañ kam nga luñuy wax pol bi mo sama bi mo rural sama bi mo rural tol bi mo lekkal tol yeb duñu set duñu dem fofu duñu xam dara du constat duñu ko constat duñu wo chef de serre duñu def dara dañuy japp rek ne sama bi yakana tol yi buñu ken bolé ak baykat ñun ño bokk ndey bokk ba ñu bokk luñuy lu bokk luñuy def kon baykat bi day yor semi baykat bi day yor eleer baykat bi day yor ratu lu tanga ne yow da ngay baye baykat bi ngarnaay bobu nga jël suñu doomi nga langu seen ngarnaay ñu reey leen ci Allah bi gor no bañ no bañ way way no bañ di lañ la wax na nga arrête bobu nang ko sétal bu ba nang ko sétal deug na ne gaay ñi ngi wacce ci terrain bi ñu ngi indil sama yi problème way bobu fekke da nga bëgg taal réew mi arrête affaire bobu way way no bañ duñ ko nangu ndax tay sa éleveur yi nek ci département bi yépp li ci gëna bari dañu nañ fi ñeneen ñi yeguñu ki bi ndax dafa am ñun am nakar bo xamni mënuñu ko taaw diko fanaal ñaari fan ñetti fan dem lañ la bëggona tont waye nak il faut ñu déglu ñu wote wat suñu biir ñu dajé xol la lañu waxé ñun nak dañ lañ la tontu ci respect nang ñu jox respect bu bay sama yi nga bëgg ray sama yi fi nga leen fekk fi nga leen di bay ñun nak way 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 jox nañ la cër yaay suñu gornol waye xolal li ngay liggéey lan la lu tang baye borom tol bi ngann yow ngann yow légui borom sama bi ngann ngay nangu jaasé pour lan yow koy boy nangu jaasi demal ci ñi jaay jaasi demal ci ñi jaay jaasi yow isin bi jaay jaasi da nga bay muy liggey diko jaay samay diko jaay bekkari yow koy ñi jaay jaasi do leen japp lu tax jappo leen soko bu geer rek la da ngay dem ci isin bi ngeen tej isin bi waaw lool moy deug wala nga dem ci ñi jaay boutique bu ne nga dugg fu mu ngi yor ay jaasi ñu defal jaasi pare da ngay taw ci isin bobu nga nangu jaasi yoyu kon bu ko defé ñun ñu bay jaasi way nak mëno ñew nga ci am samay nga ne samay nañ tek seen ngarnaay ngen dugu ci Allah biñu reey len satay reey len borom tol reey len bañu deer duñ ko nangu sam nak du parole ke xex sam day sam ay nagam borom tol biñu bu koy dor mu koy fayu dor fayu kesse lolu kesse la way amul ben sam bo xamni moy jëk dor amul ben sam bo xamni fekk borom tol mu ñew dor ko jaasi lolu amul deug na ngay wax ne côté daru musti amna sam bu amna sam bu fa rek do du sam koku dig nekku digante sam kan ak baykat ñom ñaar dañu xex rek dañu xex yalla defu ligue moko dor deng kon ñun lolu bop bul wax ne sam kat bi mom mo ray de dedet ñoñu dañu xex rek da xex day am xex day am toujours mo encore yeen am ngeen lu ngeen wara regle wu len ko satch ya ngeen kuy fi satch buñu japp suba ñu bayiko mu dem yow way way way
béré amna gorno amna nakari gorno amna nakari dañu dégg luñu metti kon yeen ñepp yeen ñi téw fi nuy lañ leen sant nañ leen gërëm nañ leen message bi bëgg nañ mu dem ba ci président dëgg nañ dem ba ci wa réew mi yépp ba ci bitim réew bu mu kenn ku ci am xalaat na xol sama kat ak baykat nañ lañu dépp am jamm waye nak ñi tok seen bureau bëgg ñoo jaxasse ñun duñ ko nang.